Maris. wuyu ma yow xarit. wuyu ma yow. balaa boobu Pod nañ lay nuyu di la ndokkeel ci seen xew bi nga xamante ni tey pas mal de célébrités nuyu wuyu si nañ leen. waaw dëgg la ñu lay fay bu baax di kontaan ci yéen également di leen di nuyu tamit di leen ziar bu baax a baax ci bés bi. tey sa moo gu njëkk da kàddu gu njëkk lan lay doon ci xew bi nga xamante ni gis ngeen Marichou mu woote ak moom ak Billy ñaari acteur nekkoon ci série Pod et Marichou ñu xamee leen fa mu nekk xew boo xamante ni pas mal d'artistes wuyu si nañ muy pas mal de célébrités tey sa moo gu njëkk buñ la waxoon lan ngay wax ci xew bi. waaw bon dañ si li contentement la déjà bon may ci féliciter di encourager tamit bu baax a baax Marichou quoi parce que tamit artiste la quoi boo xamante ne tey dañoo liggéeyandoo ñu doorandoo man ak moom parce que tey suñ demee ba naan Pod tey Marichou moo tax. xam nga tey man j'ai l'habitude de le dire tey jii le succès de Pod et Marichou du Pod du keneen Marichou la quoi moom moo ko def donc tey
man mën naa ne moom moo ma def ki ma doon donc ñuy cheminer ensemble disons 2015 ba léegi maanaam presque 10 ans ngeen di ànd dara mosul ñaaw sama diggante ak moom ñuy àndandoo di liggéeyandoo saison en saison amul kenn problème donc xewam su ko amee muy mariage am ba ci tey jii nii mu war a ngénte damay ñëw teew su amul lépp lu mu waroon def dama koy bàyyi ñëw teewal ko man nag ñëpp nee nañ xew rek laay dem mais amul benn problème nee nañ yëpp yaay wër xew yi mais tey jii nii c'est bien quoi et occasion la moom damay xew rek mais occasion la tey pour que ñu gisante waat parce que dañoo namante woon je pense que ça fait lu yàgg nii gisante wuñu même Billy tamit également donc plaisir la ma retrouver waale waat gars yi production ñoo taxaw wala lan waaw non bon exactement production yi la xam nga rek ku ci nekk da ngay nekk sa liggéey xam nga donc nit ñi amatuñu jot mais quand même dañuy déggante mais tey occasion la tey ñu tasewaat tey soo gisee acteur Pod et Marichou yi ñëppaa ngi fii ñoom Momo xam nga ñoom Abou Kébé bu Karma tu vois donc tey grande retrouvaille la woon tamit nous tous ensemble quoi mu nekk plaisir bu rafet et que tey xew bii nii dañuy wax ne am doom bu góor moom franchement c'est quelque chose de magnifique donc ñu ko si féliciter bu baax également tamit quoi si tur bi tamit parce que tey nga am doom nga mu tuddee ko papay Marichou bi nga xamante ne dafa gaañu bu yàggul mu nekk acte bu rafet boo xamante ne Billy def na ko quoi donc vraiment contentement bu mag lañ siy am quoi. tey ci production yi laay dikk parce que léegi yaa ko wax production yi mel na la taxaw looloo tax ngeen xaw a gëj a gisante concurrence diggante Evenprod ak ki nga xam ne li nga xamante moom mooy Marodi xëy na looloo tax production yi taxaw parce que concurrence bi jamono ji Evenprod tegal na leen lu xaat. bon en fait ñun concurrence suñu ak kenn quoi. tu vois ñun au niveau de Marodi ñun concurrence suñu ak kenn quoi ñun tout ce qu'on fait mooy liggéey pour sénégalais yi xam nga pour que sénégalais yi ñoom ñuy apprécier nous ce qu'on fait tu vois mais on n'est pas dans la concurrence non du question production yi taxaw parce que production yi ñu ngi daw donc c'est juste que actuellement comme li ñuy wax rek amatul production actuellement boo xamante ne Marichou mi ngi siy joué wala genre yooyu noonu loolu kese la mais amul benn production bu taxaw wala genre yooyu noonu quoi. bàyyi woo leen xel concurrence bi est-ce que dafay signifier que ni Evenprod tegul doo seetaan Evenprod wala doo ko bàyyi xel. non du loolu en fait man tey jii nii sax j'essaie même de suivre toutes les séries mais des fois mënutul nekk parce que séries yi des fois dañuy bëri mais man dama am yu bëri yu muy bind des fois même y a des séries yoo xamante ne au sein de Marodi sax j'ai du mal à suivre mais j'essaie de suivre quoi donc du coup doo mën seetaan série yëpp tu vois mais t'inquiète nous c'est le cinéma tu vois c'est le cinéma à part Evenprod à part Marodi yan site de production ngay gën a seetaan wala yan série ngay gën a seetaan. Non man en fait je suis hyper concentré à tout ce que je fais sur Marodi quoi donc de ce fait man suñu liggéey laay def mais su yàlla defee ma gis benn production ma muy daw mën naa ko seetaan quoi tu vois des fois nag ma dal ci mais c'est sûr que tey actuellement liggéey bi may def xam nga day compliqué trop pour nga suivre production yëpp tu vois donc tey jii nii bon c'est sûr que production Marodi yi rek doy nañ ma quoi ba nga xamante ne tey pour ma am temps seetaan yeneen yi mais nag par contre je peux regarder benn production su ma intéressé mel ni BTBT est-ce que yaa ngi koy seetaan nii quoi bon en fait suivre ma yëpp mais tey jii nii c'est une belle série boo xamante ne maa ngi koy seetaan am na si bëri ñu ma si xam ñoo xamante ne sama ay xarit lañ quoi waay si ñu bëri ñu ma xam foofu noonu ñoo xam ne sama ay xarit lañ tu vois ñoom jeena ba taal genre yooyu noonu ay ñoom sumbulu ñoom samay xarit lañ donc on se parle quoi. naka nga gisee jeu d'acteur bi ak scénario bi ak yooyu. non mais c'est le cinéma sénégalais tey cinéma Sénégal moo toll fenn foo xamante ne ñëpp dañu war a def lu baax. tu vois y a plusieurs séries y a plusieurs maisons de prod tu vois scène bi production actuellement bu Billy ñi ngi def liggéey bu rafet. tu vois donc tey jii nii je pense qu'il faut encourager tout ça faut pas citer ñaari maison de production wala ñett toutes les maisons de prod actuellement dañu war a pousser parce que c'est le cinéma sénégalais qui est en jeu tu vois na série yëpp poussandoo quoi ñu dem. mais est-ce que hasard am na diggante Babel ak série bi nga xam moom BTBT parce que ñoom ñaar ñëpp daanaka ci même sujet bi la ñuy wax. bon en fait ndax bon mun nañ même sujet mais bon je ne sais pas ndax angle yi kii man j'ai pas fait Babel tu vois j'ai pas fait Babel je suis au sein de Marodi parce que Marodi dafa yaatu tu vois mais tey jii nii mënuma la wax ndax am na ressemblance wala am na kii tu vois parce que ñun on n'est pas dans ça ñun on est dans le travail ñun dañuy liggéey rek xam nga tu vois dañuy liggéey rek service sénégalais quoi. mais ci thème bi ñuy wax muy problème mu castre est-ce que gisoo ni ñoom ñaar dañoo xaw a exagérer ci jeu bi wala dañoo xaw a exagérer ci scénario yi. waaw bon en fait ñun on n'est pas dans ci ay problème ñun en fait je sais pas ndax ñun bon ndax yéen a ngi seetaan bu baax mais je sais pas ndax ñun on est dans ça tu vois je sais pas ndax ñun on est dans ça tey jii nii bon le scénariste moom mi ngi siy liggéey tu vois ak l'équipe de Marodi de la production ñoom ñi ngi teg seen ay thèmes tu vois sénégalais ñi ngi apprécier
tu vois après nit ñi nag ñooy juger mais là vraiment je sais pas nag peut-être comparaison enfin dafa ma comparaison je suis pas dans cette idée là moo tax j'ai du mal à te suivre parce que ma nekkuma dans cette comparaison là. mais kon Marodi ban problème la am ba mënul gérer ay acteurs yu bëri dañuy gis bu ñu defee ñaari série Marodi dañuy dem yeneen maison de produit. bon jaaxal na ma li ngay wax parce que ñun on a fait suñ kii yu bëri def plus de 3 saisons 4 saisons tey jii nii tout sont là amul jub gaw ma ne am na si yenn acteurs yoo xamante ne dañoo mer dem wala genre yu noonu en fait je sais pas peut-être su amee tamit je sais pas mais tey jii nii on n'est pas dans ce truc là ñun ñëpp la ñuy jubal quoi. Viviane dafay gën a fay que Marodi wala lan. en fait si moi je te suis pas billahi wallahi taala je te suis pas en fait man xaw ma sax acteur lu ñuy fayeeku c'est pas mon travail man je suis dans l'art en fait sur le domaine artistique quoi. je suis plus sur le domaine artistique quoi. merci jaajëf.